sama gars sama gars yi tëddoon naa wallahi tëddoon naa quoi mais dama xool jàkkaarloo quoi dama koy xool ni yàgg ko sax ndax xol bu jeex laa am quoi xol bu jeex parce que vraiment man man bëgguma hypocrisie bi am ci yenn Sénégalais yi barki Rasoulaay damay xool ma ne non lii comment une personne peut être si hypocrite et si fausse à commencer par Maître El Hadj Diouf le Maître El Hadj Diouf non Maître El Hadj Diouf vraiment man kii xam nga ban genre nit la quoi lu ko bëggoon da nga koy xeeb quoi non ma pare non paa bi mi ngi toog di wax yoo xam ne vraiment après yow da ngay boo ko déglu da ngay amee xol quoi tu vois man parfois da ngay comprendre nit ñi parfois pourquoi ils en arrivent au crime quoi parce que yeneen nit ñi boo leen gisee parfois doo bëgg a wax rek de da ngeen di bëgg a jot fil mais jox leen ay affaires yu mool parce que tellement ils sont fous ils sont hypocrites mais doo leen topp si loolu quoi parce que boo leen toppee da ngay mujj nekk ay doome RAM quoi tu vois mais nit loo gàtt xel xam ne loo gàtt xel xam ne tey jii yow nit ñoom man daal vraiment si bëggoon naa nekk ci plateau boobu quoi mais nit bu ñu lay violé bu ñu lay abusé xanaa kay yow bu fekkee man dama lay abusé nga am lu la metti mais la personne la plus proche ngay jëw di confier wu tey ji su fekkee Adja Sarr moomu noonu tey jii dañ koy violé ba mel lu ko metti xanaa bu Sonko demee mu xool patronam nekk kam man kat Ousmane Sonko damay sàkku wala lii loolu la gën a yendu maanaam mais yow ñu lay violé ngay oote ay 4-4 di la jël si ngay oote ay 4-4 di la jël si bu ñu la violé ba pare 4-4 jël la yóbbu la pour nga mën a kii nii waaw saa yi loolu ban genre viol la viol kay bu amee ba sa bureau dem wala mu def ko benn yoon ñaari yoon xanaa menace bi kay da ngay tiit xanaa bu la Sonko menacé kay bu demee peur ba jéem a fa après mën nga confier wu toog sa kër lu tax liggéey si woo du ma liggéey si parce que Sonko may siif mais yow viol répétitif chaque fois nga ñëw léegi nga pare confier wu si sa patron ngay dem di confier wu tey ji maanaam ci koo xam ne tey ji maanaam 4-4 la indi 4-4 bu ñuul muy thèse du complot mu am ay doome RAM yu mel ni Maître El Hadj Diouf taxaw ci plateau di wax naan Sonko am na ñaari pistolet ak yooyu noonu mais yéen Sonko boo amee ñaari pistolet wala ñaari permis d'arme yéen mën ngeen ko xam parce que yéen Sonko buy géex sax da ngeen koy xam parce que yéen Sonko da ngeen a lijjantiwu leen dara permis kay boo ko amee dañ ko enregistré loolu du question ay fii bi moo koy wax bu mu valable yéen il ne suffit pas d'être un policier mais ban policier wala ban enquêteur moo nar a absurde wala moo nar a idiot ba ne lii du complot loolu il faut nga nekk benn doome RAM wala nga nekk nitu jaxal na ma ni ko xam ne tey jii sooy fen yow amoo conscience quoi ngay fen say doom di la seetaan ngay fen say jabar di la seetaan ngay fen sénégalais di la seetaan ngay fen nga ne noonu lii du complot mais loolu dafa yomb quoi salaawul ay inspecteur salaawul ngay def ay formation policier bu ñëw tey lii du thèse du complot policier boobu nañ la simmi commandant bu ne lii du thèse du complot dañ la simmi parce que yow tu es un vendu yow tu mérites pas de porter l'uniforme yow tu es un vendu parce que yow bëggoo dëgg parce que amul kenn ku ñuy violé ngay am temps dugg di jëm 4-4 di la yóbbu su ko xam ne nee ngeen yéen 14 20 ans la ne amul ay moyens day liggéey pour ñu mu lekk léegi kooku ban link la am tey jii pour ñëw di dugg si ay 4-4 lu tax bañ ko violé ñëwul ci patronam bi nga xam tey ñoo ko jege ñoo ko embauché muy dugg ci ay 4-4 di génn di dem ci couvre-feu loolu nekkati na viol thèse complot boobu da nga koy écarté non man vraiment damay xool man non man lii nii nañu mën a nekkee des personnes de mauvaise foi quoi may wax tey ji benn boy bi ne si plateau boobu benn ku jigéen mën na fen mooy tubaab yooyu xam ne dañoo jàng ba réer naan non vous savez pour ce fruit de 4 ans bu 20 ans yooyu yaa mën a fen xam ban son dama ñëw rek dem si noonu ak greffage muy tubaab bu ñuul nii fen rek ngay def yaa dàq fen ñëpp fen kese ngay def yooyu yaa mën a fen mun na fa di wax waxi dofam quoi naan yaa pas kii c'est mural di nday kii yow doo wax dëgg ji mooy leen maal wax mais da ngeen naan lii complot la c'est pour éradiquer le dernier maanaam tey ji opposant du Sénégal mais loolu wax rek naa fexe nga mais nekk fi di wax seen i fen yi naan ay non nii parce que kii naan El Hadj Diouf moom nekk fa doomeera am naan ndoo ñaari pistolet Ousmane Sonko génn mais di peindre Ousmane Sonko comme si c'était un brigand quoi un malfrat après mu naan ay sperme nii wag par niñ ko fa tey ADN ak affaire yoon mais xanaa ku la maasee nga am ADN xam ne boo touché ni rek ADN ma nga fa nga naan ay sperme nii yow nii quoi di yàq deru jàmbur mu ne météo El Hadj Diouf man mais kii ban genre nit la ñi nga xalaat dee ñi nga xalaat ëllëg jàkkaarloo seen i borom mais yéen non yéen vous êtes pathétique quoi nan di mais yow kii Adja kii nu mu di sax moo Adji Sarr xaw ma xëy na noonu kooku dafa tëb rek ne man damay porte plainte Sonko comme ça dafay tëb rek ne damay porte plainte Sonko ni comme ça gratuitement laaju leen kii lan moo ko animé ak ban intérêt mu xëy ren une personne ordinaire qui surgit de nulle part ñëw rek ne man damay porte plainte Sonko ban intérêt ak lu ko Sonko def
lu tax mu xaar ba boobu ne da koy porter plainte le temps Sonko dafa maasee ak yëpp nii ban événement moo def déclic bi kan moo ko may doole kan moo ko bindal plainte am ba bindal droit bu jub xot fan la jëlee 4-4 lu tax bañ ko violé ñëwul ci patronal mais vous êtes ingrat lii Sénégalais bu fi mënti taxaw naan ay maanaam tey jii Sonko dëkk siifa wala viol laaj yi nii vraiment naa féex nga te alaaxira tamit safaray naa féex nga jëm parce que yow da nga non je te jure mais honnêteté bii Sonko am ba ne man je me rendais dans ces lieux Sénégalais yu bëri am déception naan waru fa woon dem mu ne je m'y rendais parce que je me soignais mais honnêteté boobu ne am ngeen taxaw ni lii tamit complot la da ngeen taxaw ni lii complot la ku ñuy violé doo taxaw ñu violé la ba pare nga ne da ngay jëli 4-4 pour dem police ah lu tax awoo police moment bu ñu lay violé ñu jàpp ko ci kii flagrant délit mais wax bu dofee ñu koy dégg war ñu dof vraiment bëri ngeen ay nafiq quoi bëri ngeen ay doome RAM El Hadj Diouf doome RAM femme boobu toogoon fa di jaay tubaab xam fu mu jàngee ñëw di jéem affaire tubaab naan ay viol ak ay stigmatiser ay filles affaire yoonu quoi li la war a stigmatiser du ay filles li ñuy violé li la war a stigmatiser mooy une personne boo xam ne jub na nekk ci ay droit am ñu bëgg a jaay doole pour tëj ko loolu moo la war a stigmatiser li la war a xam nga ko waxee stigmatiser mooy ñu jël ay di ko jaare sa moromu jigéen pour leen yéen jigéen yi yéen da jigéen yi yéen amu leen ngor xaalis bi ngeen ko fayee ngeen sacrifier life nit loolu moo la war a stigmatiser mais pas tey jii maanaam tey jii naan ay les filles de 14 ans ta fille de 4 ans ëllëg mën na am lii mais c'est des foutaises c'est des foutaises man dama doon ndaw mais dama yeewu fu ma def vidéo parce que lii affaire doomi RAM la ah loo xam ne mi ngi nii jant bi bëggu leen ko gis El Hadj Diouf di wax ay ñaari fi tal ak mais di kii man ni Sonko brigand la Sonko tu crois que li assez absurde pour dem kër jàmbur dafa def ay fital di ko génn noonu ah non mais kii mais El Hadj Diouf yow xaar nga da ngay dee El Hadj Diouf xam ne li nga dund doo ko dundaat nga mel ni xibbu saleel boobu yéeg kenn xamul looy nuróol ah fa la lekkatu nit xam nga li mooy dëmm quoi vrai dëmm jàpp doomu jàmbur di ko ŋaang nii quoi balaa may dee ngay gula fee naan man lu ma defal Sénégal lan laa defal Sénégal Sonko defal yow loolu defal Sénégal mais defaloo dara Sénégal bàyyi di wax noonu trahir nga Hissène Habré trahir Assane Diouf tu vois xale bi mën nga ko trahiraat ni nga koy waxee nii tey ji naan ay nii di copain ni suba bu la Macky Sall recevoir nga ne xale bi cagaloo complot la woon parce que loolu du ko mën ko ci génn t'es pas constant mais say fen bu ci sacrifier waa Sénégal bu say fen bu ci sacrifier Ousmane Sonko xaaral na da ngay dee El Hadj Diouf t'es pas immortel bàyyi yi ngay def pas nga dama jaamu ji yàlla procès yi nga jot a ñëw di nar ci wala ak yeneen affaire yooyu noonu dama nga jël sa course nga tuub moo gën ngay ne fii di nar di dem dina ba nar a dee ci loolu noonu da ngay dee ci àdduna du kër di nga dee Ousmane Sonko ko ne du di nga dee Ousmane Sonko nekk président yàlla wala sa biir bàmmeel la mu ngi nekk na président gàcc la rey muy yow Aïssatou Diop Fall ay Mame Goor Ousmane Sonko day nekk président ngeen di bëgg a dee ak gàcce Sénégal xat ci yéen ngeen toog seen kër taal seen télé gis Ousmane Sonko di kii ngeen dem jàppi TV5 ndax gàcce ndax la ngeen waxoon ci moom te dara mu amu ci waaye leen naa féq ku ñuy violé doo génne di dugg say 4-4 ku ñuy violé di nga am benn loolu la pesé te ki la gën a jege ngay confié wu man ki laay liggéeyal sama patron ñu ma fay violé su ma am loo metti moom laay confié wu lu tax may génne di dugg say 4-4 di noir bay dem ay def ay test même le plus débile xam nañu lii complot la honnêteté bi Ousmane Sonko am ba ne man dama fay dem am leen honnêteté boobu noonu vraiment vous êtes parti quoi yéen xalaat ngeen dee dekk vraiment yéen ay doomi RAM ay yow ay Mame Goor Cheikh moom dafa daw peut-être xam naa tamit moom tey xam naa am na tuuti ngor ne man mënu maa défendre duul yi quoi feñ ñi mënu ma ko défendre yow El Hadj Diouf nga ñëw ne yaay avocat bi teg la ñaari flingue bon na defar kii nii nii la defag ne nii quoi parce que tey tu as une dent contre Sonko parce que yéen ñëpp vous êtes des hypocrites même ñi seeti woon Sonko y a des hypocrites mu yow ay classe Bougane gi parce que Sonko moo leen tere feeñ yéen ñëpp ngeen bëgg mu daanu pour après ngeen mën a timbi ne yéen ay nouveau politique bi Sonko même bu fi jógoon Sénégal yi du leen jël parce que vous êtes des hypocrites vous ne valez absolument rien hypocrite yu bon ngeen Sénégal ñorul leen bëggu leen di dëgg ay naafeq ngeen te alaxira àjjana ay naafeq safara ay naafeq ngeen jëm bu leen yàlla baalulee et vous êtes hypocrite quoi waaye leen doomu jàmbur ji waaye ay vrai dëmm ngeen quoi yéen parce que ngeen di sa xol day jeex quoi toog ci ba gis dëgg ji mu nekk nii ngeen di fen pour lu neex régime bi di fen tey ji pour loo xam ne tey ji maanaam pour créer benn bad buzz suul ker du ko très fej Sonko ker la da ngeen di dee rek da ngeen di dee ba jeex seen xol di ngeen di bëgg a dee ay yow Aïssatou Diop Fall nga mel ni ours polaire burima ours polaire kenn leen sampal perfusion amu leen sirit ay jaam ngeen boo leen deewee 3 heures 10 ngeen toj parce que ay jaam ngeen muy yéen boo leen seen bind yi rek bindu jaam ngeen di taw di dem rek mën na ay balan de mer ay vrai doomi RAM sama gars yi maa ngi jégalu sama xol moo jeex ci lii